que ni dégg nañ ci wàllu dund gi dund gi état bi wàññiwul da dafa yokk wàññiwul da dafa yokk parce que dund gi dafa gën a seer bi mu ne dund gi dañ koy wàññi ba léegi dafa gën a seer dugal ci marché bi amul lu fi wàññeeku waaw pour nga gis sax problème la wala loo xam ne li doon ci wax rek wax ko tey ñetti fan amul suivi te tamit ñoom ci wax rek lañ fi am jëm ñoo wàññi grossiste yi wàññi te temps yi doo koy wàññi mais boo bëgg nañuy wàññi rek ñoo rek appliqué te wàññi woo taxi sa boobaa am na tubaab yoo xam ne si fay ñu ay impôt entreprise tubaab yoo xam ne ay liggéeykat tubaab yoo xam ne amuñu fay ñu impôt ak dara da bëgg a xoñañal Sénégalais ci benn affaire boo xam ne si mooy loolu waaw parce que tamit gis nañ ne mu ngi dem Sédhiou comme nañ ko waxee rek campagne déguisée waaw mais dara lépp rek pour waajal 3e mandat mais ñun Sénégalais dañ taxaw rek di xaar ne moom bu nee 3e mandat rek ñu ne 3e mandat du fi am waaw beneen bi si topp muy waa Kopare kii Express waaw gis nañ ni dañuy gis ni gars yi di dajale ay Sonko bu ñu nee Sonko rek gars yi dajale nangam moo tax il faut que ñu jéem a xool ni ñuy jéem a daggee seen tànk ak nangam parce que Macky Sall day fay pour nit ñi ñëw ci moom wala ñi mu nekkal fay pour nit ñi ñëw mais Sonko nit ñi dañooy fay seen xaalis pour dem fekk ji ko di fay seen xaalis ngir Sonko am cotiser ko nangam ak nangam loolu noonu nag yàlla moo koy def ci nit waaw mu nekkoon seen taxaw seetlu di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm wax baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma salli ala nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam